xabla kulli shay'in ñuy jéggalu ñëpp di baalu ak ñëpp ndax wax ci sa bopp yombut ñaareel ba wax taarix it yombut ñetteel ba it wax taarix boo xam ne fekkeewu la ko gën a jafeeti ñeenteel ba mooy taarix ci boppam dafa baaxoo wuutee mën nañ lay nettali mu wér waaye ñi am wuutee ca xew-xew ba wala fam xewee wala jamono jam xewee wala bis bam xewee wala weer wam xewee su ko defee loolu yépp ñu ngi ciy jéggulu ñépp ba xam ne lu ci waay dégg mu doon loo xam ne njuumte la wuutee woon ak la nga xamoon ak la nga déggoon nga laaye ñi biir te jéggal ña xam ne làmmañu doomu aadama la ak matadik doomu aadama waaye luñ bëgg lépp mat. wax nga ne sunu waxtaan nañ ko tënk ci diggante Cheikh Seydina Ali Seck ak Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck seenu ànd ba ni Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck noppee gis Cheikh Seydina Ali Seck su ko defee loola balaa ñu caay àgg it dana baax nit ki booy wax mooy kan dana baax lu gàtt gàtt buy ñaari minute it nga wax ak fan la gënee jamono ak ñan ñooy ay waajuram ñu xam kooku mooy kan. kon Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck ab jaamub yàlla la boo xam ne mu ngi gënee jamono ci diggante ñaari waajuram yu baax kenn ki di Xalxuli Bale kenn ki di Maram Mati mu gënee jamono ci li mu bindal boppam ci hijriya 1317 nag xëy na ku koy xool du soriwante ak 1897 jëm 19 ci dëkk bu ñuy wax Kër Baabu ca wetu Baytit ci tënk ndax comme xamuñ minute yi ni ñu toll te it fu ngeen bëgg a jëlee kàddu gi rek man ngeen ñi wax ne man ngay taxaw ndax liñ bëgg a wax dafa xajut ci benn jamono wala benn guddi wala benn bis moo tax lu ci bëri rek mën nañ koy tëb bi mu demee ba mata jàng wata daal alquran magam bu mu bokk ndey ak baay la ñu wax ne moo ko jàngal muy Bay Baara Maram mi nga xam ne mooy way juru sëriñ Masamba Fanta ak sëriñ Abdourahman ñu gën koo xam ci ma Abdou Fant bi neexoon njawee moo ko jàngal alquran ci liñ wax ba mokkal ko ci diirab lu manqué fukki atam ci loo xam ne Cheikh Mahamadul Amin moom Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck nettali ñu ne ko ne way juróom moo ko nettali ne bi muy mokkal alquran fukki atam moom matagut ca jamono jooju bi mu mokkale alquran ci biir njàngum alquranam it doomu aadama lu mu am lu nekk yàlla daf ko jaarale ci loxol doomu aadama waaye doomu aadama mënta am dara loo xam ne jaarul ci loxol kenn bu santee yàlla rek war naay sant nit ñi ndax ci loxoom la jaar Cheikh Mahamad Lamine moom Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck nettali ne way juróom moo ko nettali na ko gannaaw bu ma amee alquran ak xam-xam sama baay Masamba Bale laa ciy gërëm ndax moo ma ci soññi taxaw ci ni mu ko ci soññee taxaw ci nee na ci ni gune taalibe di def boo jàngee gaw dem tëdd nelaw Masamba Bale da daan toog ba guddi mu ñëw fekk Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck fi mu tëdd ci biir gune taalibe yi mu fëkk pëkkal ko na ko kaay gunge ma ci àll bi jox ko genn setal buñ demee ba génn dëkk bi mu ne ko defee xuma la dara demal jël sa alawa ji jàng boo jàngee des na la ko laaj boo jàngut dañ la ko laaj ci soññi ko ci xam-xam maam Cheikh Hatta moom maam Mor Jaara xaritu Masamba Bale la woon daan na dem nanti ñoom ñaar daan nañ bindante ay leetar mu ne benn bis Serigne Cheikh Hatta bind Masamba Bale leetaru arab
ma sàmba bare bi mu jàngee lettre bi denc ko waaye ci soññi sëriñ bi pour mu jàng mu dellu woowaat ko jox ko lettre bi ne ko liiral ma mu liir ko ba mu jeex mu ne ko ndax xam nga ko mu ne ko mën naa koy liir waaye xaw ma li muy firi mu ne ko dama jàng soo jàngut da nga xam ne gàcce ëllëg kon mu ne am njàngam ma sàmba bale la ciy gërëm ndax soññi na ko ci lool gannaaw bu mu jàngee alquran ci magam ju baax jooju ba na ko doomi soxna yi daan wattoo xelam daa nekkoon ci dem Ndar maa Muritani jàngi ni ko doomi soxna yi defee ngir ubbeeku ci xam-xam waaye magam baaramaram bëggul mu dem moo ko yebal ci Cheikh Seydina Ali gannaaw ci bu dogal bu yàlla wii bi mu ko ci yebalee it def na ko waaw incha allah bu minute yi jeexee rek nga wax benn ñaari riwaaya am na benn ñu ne Bay Baara dafa jiitu ci Seydina Ali na ko danaa fi yebal Abdoulaye wala daf ko faa yebal jox ko leetar lu ci mën a am daal Bay Baara moo ko boole Seydina Ali bi mu ñëwee Cheikh Seydina Ali waxtaan ak moom na ko noo def ak alquran mu ne ko yeb nañ ko de mag ñi daawuñ gaaw a wax ne mokkal na Cheikh Seydina Ali natt ko ci alquran ba xam ne alquranam doy na ko bi mu ko nattoo ba xam ne alquranam doy na ko mu wax magam Bay Baara na ko ragal naa ne bu toogee fi man ba li ma xam ma xamal ko dana mën a toog ci ay biir bokkam sëriñ bi it dégg ndigal xam ne ndigal bu la neexut it fa muy mujj dana baax mu dégg ndigal nangoo toog ci loxol Cheikh Seydina Ali ci ndigalul magam ba mu fay ñëw it tarbiya taxul ko woon a jóg waaye jàng xam-xam ni taalibe yi di ko defee rek a ko taxoon a jóg ba mu commencé jàng xam-xam ba ci biir xelam nekk ci tarbiya mu ne bi xelam nekk ci tarbiya it dafa defal boppam listixaar diisoo ak boromam war ko na ko war ngay def tarbiya waaye tarbiya ji balaa nga cee am li nga soxla juróom-ñaari at dana ko mat mu ñëw ci Cheikh Seydina Ali mu ngi jàng xam-xam ci moom mu war ko ne ko jàngum xam-xamum kese fu ne soxlaatuma ko dama bëgg a takk sama ndigg laxasaayu ngir tarbiya ngir bu ëllëgee li nit yàlla yi di am ca yàlla ma am loola mu ngi tolloog 1913 Cheikh Seydina Ali nangul ko mu nekk ci biir kër Cheikh Seydina Ali boole ñett yoo xam ne benn desut ci gannaaw mooy mu ngi amee ay taalibey boppam yu muy jàngal alquran mu ngi jël darsu ci Cheikh Seydina Ali mu ngi doxal tarbiya gi te ñett yi yépp daf koo boolante te benn desut ci gannaaw ay taalibeem li ñu war a jàng ñu ngi koy jàng xam-xam bi mu war a jël mu ngi koy jël waaye li mu war a liggéeyal Cheikh Seydina Ali mu ngi koy liggéey wax na ne bi mu xasee laxasaayu Cheikh Seydina Ali rek la gis wax na it foofu ci barke bu ko amee dana ci gërëm maam Aliou Diarra dafa nekkoon ci tarbiya Cheikh Seydina Ali te doonoon jàmbaar ci waaru Cheikh Seydina Ali mu ne ba nit ñi dañ daan wax ne Aliou Diarra du nit sëriñ bi nee na bi mu takkaayoo ne day tarbiyewu nag bu sëfee ci waaru Cheikh Seydina Ali Aliou Diarra lay tegee bu xasee toog ci waar wi mook Aliou Diarra ba jant bi soo wala Cheikh Seydina Ali wàcce leen mu ne benn bis Aliou Diarra na ko gees na ko waaw yow gone moom lii ngay def lu la ko def loo mu ne ko bëgg lu baax mu ne ko dégg naa nit ñi ne duhuma nit mu ne ko nit rek laa dafa am lu ma bëgg moo tax ma mel ni ma mel
sëriñ bi xool ko bët ba suñuy liggéey ci waaru Cheikh Seydina Ali bi kenn du ko ci man waaye bu wàccee it li ko war ci digganteem ak yàlla ak taalibe yi muy jàngal ak Cheikh Seydina Ali ci njàngum xam-xam mi dara du ci des gannaaw mu nekk ci noonu jamono jooja ragal naa ne Tayba la nekk diggante Tayba Daaru Xudus Kër Madi Jàll waaye booba it way juróomu jigéen mu ngi buntum bëgg na di toppatoo way juróomu jigéen bëgg na di toppatoo daara ji ak laxasaayam ba saa yu soxlaxaana dem buntum guddi lay dem bu jàngalee ba gudee taalibe yi gaw mu jógee fa dem buntum balaay fajar di jot jàngale di jot dana ñib si waat ngir toppatoo way juróomu jigéen ngir ñu gisante mu waxtaan ak moom la muy waxtaan ak moom dénkante ak moom la muy dénkante mu del si waat ci daara ji bañ dara bañ cee des gannaaw bi loolu amee ci terbe gi comme ay minute la ba ñu amee ñetti at Cheikh Seydina Ali wàcce ko ca julleekaay ba ñëpp teewee waaye moom nee na la ko borom waxoon juróom-ñaari at mu ne xëy na sëriñ bi daf maa yërëm di mbooloo mi tasaaroo mu fekkaat sëriñ bi ca biir néegam takkaat ndiggam laxasaayowaat na ko sëriñ bi damay yeesalaat sama tarbiya sëriñ bi nangulaat ko loolu boo toog xoolee 1913 kon day dem ca 1916 la ko njëkk wàcc mu continuer beesalaat ak laxasaayam ñu dem ba 1919 di yeneen ñetti at Cheikh Seydina Ali wàcce waat mu ne lañ ma waxoon ba tey des na de bi mbooloo mi tasaaroo mu delloo laxasaayaat ñëwaat ci Cheikh Seydina Ali ne ko damay yeesalaat sama tarbiya Cheikh Seydina Ali nangulaat bañ demee ba ca 1920 ca julleekaay ba Cheikh Seydina Ali daal di ko wàccewaat wàcceem gu mujj ga di ñetti yoon mu ne kon ñetti juróom-ñaari at yi mat na foofa fa mu ko doon wàccee kilifa ya ca teewoon ñenn alaaji Baaba Xawa ca la bokk alxaaji Moot Xawa ca la bokk Baabu Ceebo ca la bokk Mari Jóob ca la bokk Sëriñ Ma Julde Caam ca la bokk ak ñeneen ak ñeneen Cheikh Seydina Ali yemut ca xëy na defal na sëriñ bi lim ko bëgg a defal waaye am na lu mu ko yéene ak lu mu ko bëgg a defal lu des ci moom wala seere bu mu bëgg ñu seereel ko Cheikh Seydina Ali yemut ca bindal ko leetar yebal ko ci ki nga xamante ni mooy xettali jaam yi ëllëg di Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu fekk mu nga njaare ba mu ko bindalee leetar jox ko nettali nañ ne Cheikh Ahmad Bamba moom comme luy ñëw ci moom xam na ko wax na leen ne am na ngóor su fi ñëw ñu koy wax Abdoulaye Seck bu ñëwee na leen ko mu agsi ba sëriñ bi demee ba àgg na yow ñu laaj ko noo tudd mu wax ko ñu ne ko yow sëriñ bi bàttale woon na la fi nee na nga agsi ba mu àggee ca Cheikh Ahmed Bamba jël leetar bi jox ko Cheikh Ahmed Bamba adresse bi Cheikh Seydina Ali defoon ci gannaaw leetar bi bi mu ko xottee daf koo jox ku ko féetee càmmoñ ci fereem yi kooko dafa sex adresse ba yéey ko wann ko sëriñ Tuubaa jàng leetar ba noppi na ko gees na ko yow yaay Abdullahi mu ne ko waaw mu ne ko sa sëriñ bu baax ba de Cheikh Seydina Ali daf la fee yebal di seede ngërëm lum la gërëm ci diggante ba borom waaye man ma tegal la ci Cheikh Ahmed Bamba ne yàlla gërëm na la yonent bi gërëm na la man gërëm naa la ñeent kon xëy na Cheikh Seydina Ali bu fekkoon xam na loola waaye bu toogoon seede Cheikh Abdoulaye Seck na ko gërëm naa la yàlla gërëm na la yonent bi gërëm na la Cheikh Ahmed Bamba gërëm na la ñu ne lim di rakkam la bokk ak moom moo tax ndax am na yeneen tërbiya yu nekk ci moom tax seedeedul leen waaye bu ko yebalee ci ki nga xam ne mooy sangub jaam yi di lépp yàlla mu seereel ko loola kon dañuy xam ne dëgg la Cheikh Ahmed Bamba na ko yow de yaay Abdoulaye mu ne ko waaw mu ne ko yaay Abdou Salaam yaay Abdou Samad yaay Abdou Rahim nee na tuddee na ko fa juróom-ñaari Abdou
loola sëriñ Abdourahman di sëriñ Abdou Famta nettalil na ma ko, Cheikh Mahamadul Bachir mii toog fi nettalil na ma ko, Cheikh Mahamadou Lamine mi fi jëkkoon a nekk xalifaam nettali na ma ko, sëriñ Abdoulaye Aminata nettali na ma ko. ndax sëriñ Massamba Famta daf ne bi sëriñ bi jógee ca sëriñ Touba ñëw ni mu bëggee woon Massamba Famta nee na moom la njëkk a woo moom sëriñ Abdou Famta, kaala gi ko sëriñ Touba joxoon mu dindi kaala ga jox ko sëriñ Abdou Famta na ko kaala woo mu kaala woo ko mu ne ko demal dox te ñëw ja delloo mu dem waagante ay yoon delloo xaat ko kaala. loolu sëriñ Abdou Famta nettali na ko. Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck nee na fi mu toog noonu bi ko sëriñ Touba nettalee loolu ba noppi dafa jël loxoom bu tedd ba teg ko ci kaw boppam bi di ko ñaanal diir boo xam ne ku dalee woon ca bopp bàqara da nga wàcc. Cheikh Mahamadul Bachir fan yi mu nettali ma ci ne loolu Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck ci maandum la wax loolu, waaye mu ne moom lam jàpp mooy bi sëriñ Touba tegee boppam bi ci loxoom bi ci bopp Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck bi moom Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck dafa commencé ca bopp bàqara wàcc. loolu tax mu sañ koy nattale di ko wax ndax moom du waxantu. ñu ne sëriñ Touba na ko Abdoulaye mu ne ko waaw, mu ne ko bu yàlla ji di taw fan la ndox ma di mujj, mu ne ko ca xurwa, mu ne ko demal Cheikh Seydina Aliou fa mu nekk ca Saalum mooy xurwa, dem leen danaa leen defar. mu ne ko boo amee ab tool am ay golo wala ay mbaam yu ko yàq, am tool boo xam ne dara du ko yàq, foofu yi nekk mu ne ko xanaa fa ñuy yàq, mu ne ko foofa dara du fa yàq moo tax nekkuma fa. kon li Sëriñ Touba seedaloon Cheikh Seydina Ali na ko bi nga ganee jamono ba ni nga ñëw ci man sa cër yi mosu ñe mooy yàlla, amut benn cheikh boo xam ne Sëriñ Touba seedeel na la kàddu gu nu mel. waaye Cheikh Seydina Ali itam ñi doon tërbiye ci moom lim seede ci Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck amut benn tërbiye bu nekkoon Cheikh Seydina Ali kum ko seede ci yow. ndax Cheikh Seydina Ali Seck ci bëggoon Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck ak bëgg koy defar te xam ne am na lu koy xaar si ci kanam, ña doon jàng xam-xam ca këram bëri na, ña doonoon ay rakkam ca kër ga bëri na. Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck rek la defaloon néeg ca wanagam nga xam ne néeg ba balaa ca kenn dem ci néeg Cheikh Seydina Ali Seck ngay jaar door fay dem. Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck balay génn ci néeg ba di dem ci nit ñi ci néeg Cheikh Seydina Ali Seck lay jaar. Cheikh El Hadj Abdoulaye Seck ci loolu bëgg gu bëgg mbokk moomu tam doomi baayam yi nekk ci kër gi nekk ci dëkk bi ak moom te daanaka du mën a toog ci seen grand place yi di waxtaan ak moom ñoom loola it mu foog ne mën naa xam ñu jàppee ko ne daf leen a xeeb. benn bi Cheikh Seydina Aliou nekkut fa mu fexe yollee ko génn dem di toog ak doomi baayam yooyu di waxtaan. Cheikh Seydina Aliou Seck ne yun ne kooku du Abdoulaye ba mu koy waxat fekk na mu romb ko dem ci néegam mu ne ko Abdoulaye foofa du sa place, ñooñu bokkook ñoom te ñoo bokk mel ni ñoo bokk lépp loo leen di laaj, kon am na lu mu gisoon ci moom moo tax mu wax ko lool. Cheikh El Hadj Seck tarbiya gi sellal na ko dëggal na ko moo tax mu am ci lim am, waaye foo nekk di wut lu baax am na ñu la ko bëgg a yàqal, waaye ku muñ te inna Allaha ma'a sabirin. nee na ci biir tërbiyaam gi am na ci limu at daanaka juróom-ñaari at wala lu ko jege gàtt buñ lekk kër Cheikh Seydina Ali Seck moom moo koy lewatal moo koy fees, waaye du ca mos ndax fere ya nekk ci biir kër ga ñoo koy siise, du ca mos te nanguwul ko wax Cheikh Seydina Ali Seck ndax su ko waxee mën naa joteeg nit ñi te dana mel ni daf koo naqari te dana ko yàqal li muy wut. Cheikh Seydina Ali Seck mosu koy xam te gàtt bi buñ ko toggee ci kër gi du ko mos te moo koy lewatal moo koy fees. loolu ab jàngale la ci taalibe bu nekk ci kër bëgg fay baax, luñ la fa def da ngay noppi. Cheikh Seydina Ali Seck fay ko fay goo xam ne fay ko kenn, wan ko loo xam ne warut ko kenn. ci biir tarbiyaam googu Cheikh Seydina Ali Seck dem ba doylu loo ko mu nekk ak moom mu di ko jiite ci jàkka ji di ko jiite loo xeet, bu ko doyutoon du ko jiite loo xeet.
wax nañ ne am na eet boo xam ne waaj nañ ba dem jëli Cheikh Seydina Ali Seck mu leem ay yére jox leen ne leen yóbbul leen joxal leen ma ko Abdoulaye na ko tey mooy jiite jaami yàlla yi wante ci li ñuy wax lu nekk ci xol ñaareel du nëbb jamono jooja basan yi amut sijaada yi amut ay ngatan rek ñooy am ak ay kiringting yu ñu lal kiringting bañ lal ci julleekaay ba jël malaan mu weex tàllal ko ca kaw kiringting ba ngir Cheikh Seydina Ali Seck bu ñëwee moo ciy taxaw ndax loolu la nit ñi yëgaguñ ne Cheikh Alaaji Abdoulaye Seck mooy jiite bi mu ñëwee ci mbooloo mi ba Cheikh Seydina Ali Seck na ko sekkaali demal ca kanam daa am ko ñëw ñot di malaan moom laloon ca kaw kiringting ba lem waaye la yàlla di joxe ak la Cheikh Seydina Ali Seck di joxe malaan mi taxut du ko ca tee jot waaye kooka kañaan nga la mën a tudda nëbb jiitaloo gi mu ko doon jiitaloo ci jàkka ji te moom mu daan xaw a teel a julli 1h30 mu julli tisbaar ci Daaru Salaam wanaar murumtu nañ ko ne Alaaji Abdoulaye ñoxate day jiite waaye xamut waxtu ba wax ji àgg ci Cheikh Seydina Ali Seck Cheikh Seydina Ali Seck am bis mu ne ku julli xaar ma ci buntu jàkka ji dama am ak yéen waxtaan mbooloo mi xaar ko mu waxtaan ak ñoom na leen yéen de damaa dégg ngeen ne Abdoulaye xamul waxtu léegi nag ma bëggoon yéen ku nekk waxal ma lan mooy waxtu ku nekk joxe sab nattale bopp ku nekk wax lan ca xam mu ne ko Abdoulaye yow nag loo xam ci waxtu mu ne ko man de waxtu julli balay jot dana am jàkkeeru ndóobu boo xam ne day jógee ca suuf taxta saree ca lay jógee ñëw taxaw ci sama buntu néeg bi bu xasee taxaw ci sama buntu néeg bi nag xam naa ne waxtu julli jot na danaa jóg dem su ma gisee nit danaa julli bu ma gisut nit danaa julli waaye fekk jàkkeeru ndóobu boobu génnut du ma dem julli ci mu ne leen xam ngeen ne kii dee nattaliwul ab waxtu yéen ñi ne xamut ab waxtu waaw Cheikh Moustapha nee na Seydina Ali ku mu tànn rek ba teg la ci kanam kooka la mel nañu wax nañ ni dawru bu njëkk bi ñu taxawlu foofu insha allahu ba mu dellusiwaat ci ñun bu dellusiwaatu ci ñun it ñu xam ne loolu la suñu borom dogal